xam naa ne day njàqare ak njaaxle ak xol bu jeex xam naa ko lool ci tolluwaayu réewum Sénégal jamono ji ak way politiciens yi ni ñu jàppe ñun sénégalais yi te xam naa loolu moom bari naa ci morom li xew dem ci assemblée nationale loolu lu jéggi dayoo la lu doy waar la waaye itam li ma dégg ñu koy prôné fan yi ci wàllum dàqee élection te tey jii am na ci kawti xabaar yoo xam ne bind nañ ko ne bu ñu moytu dañu dàq élection yi. d'ailleurs lu ko jiitu sax man mën naa faral di waxtaan ay nit ñaan élection du am ci réew mi kenn ko wax dama naan ko waa sa waay yow loolu ngay wax noonu moom yow foo ko teg maanaam fan nga teg loolu mu ne ma élection du fi am ma ne ko foo ko teg ndax yow processus boo xam ne dem nañ daanaka ñu ngi cappaandaw ga campagne électorale ñu jëm après dem élection ñu ne de élection du am ci réew mi benn waaye def ne ma Mouhalim jàppal lii ma la wax élection du am ci réewum Sénégal ma ne ko yàlla boo ma yaay noonu laa ko wax ndax doo xam yow li mbir fu mu tege waaye tey jii leen ci côté xabaar dégg naa Mouhamed Ndiaye wax liiruma texte bi nag waaye dégg naa mu wax ko ci Le Soleil yi wax ne bu ñu moytu dañuy dàq élection présidentielle yi mu mel ne kon ñun Sénégal woy politiciens yi dañ ñoo jàppe daal askan wi ñun bétail électoral dëgg respecté wuñ ñu joxuñ ñu sax cër dañuy def lu leen nekk suñu kaw mel na ñoom Sénégal ba ñu ko bindee ñoom ñoo ko jënd ci seen xaalis mu leew leen ba ñoom seen intérêt képp mooy tax lu leen neex def la ci gën a garaaf mooy bu noppee nag kenn du ko fi waxee te loolu nag de tout bord nag fépp la bu war ko opposition ñëpp a koy def fan yi ci ginnaaw am na benn rencontre bu ma demoon benn waay joxor bi ma ne ma sa waay yow fan yi dañuy attaqué rek ma ko da ngaa mas a dégg ma attaqué leen mu ne ma kay fan yi kay ñi attaqué daa bari ma ne ko wax sa xalaat moom xanaa Sénégal moom xanaa wax sa xalaat moom dañ ko fi aaye nit ki boo koy attaqué da ngay wax waaye nit ki d'accord maag yow ci lii d'accord maag lii d'accord maag wax sa xalaat loolu kan moo ko moom loolu ban attaque la am mën naa ko tudd waa PDS yi la mu ne ma man maa foogoon ne sax yow ci ñun nga bokk waaye naka te yow ma ne ko da ngaa mas a dégg ma la yéen laa faral da ngaa mas a dégg fenn te yow même su ma faroon ak yéen man mbir bu ma ci faree man mbir bu ma ci bokkee sama xalaat daa koy wax su ma d'accord ma d'accord ma noonu dama koy wax alors que mosoo dégg ma wax te yow kon nga mosoo dégg ma attaqué leen mais àgg na ko sax maanaam réew mi nit ñi ko politiciens yi yëpp a yem dañuy def lu leen neex te kenn du ko wax de tout bord fépp nag koo ci wax dara ci ab liggéeyam ne li mu def nii jaaduwul wala d'accord wala nangam ñu bëgg laa jàpp ak noonu di la saaga mais dama ni Sénégal bu fekkee dañoo nar a dàq élection yi ndax Abdou Karim Wade ma xam ne ñun ba yow boo ñu dem kenn ku nekk ñun waxtaan Abdou Karim Wade maanaam mu may ñu maanaam ñu dem waxtaan ak moom mu xool nag lan la ñuy jaayee maanaam suñu wàll ci réew mi bu fekkee dañoo nar a dàq élection yi ndax Abdou Karim Wade ma xam ne kon ñun réew mi moomuñu ko Abdou Karim Wade ko moom politiciens yi ñoo ko moom ñun amuñu fi dara amuñu fi tous ban prétexte ci Sénégal moo tax ñu war a dàq élection te li am dafa grave ñoom mooy politique yi nga xam ne ñoo doon woote démb affaire bii nga xam ne taxawal nañ ko muy commission d'enquête parlementaire avec 120 députés ñoom ñaata yoon la ñu fi yóbbu ab commission d'enquête parlementaire ngir bëgg ñu leeral leen ci askan wi ci dundu askan wi ñu bañ na duñ ko xool ñu bañ na duñ ko xool te ñoom askan wi leen fal te ñoom ñoo dëkkoon di wax ne force restera à la loi il faut ñu respecter le principe d'état de droit Sénégal dañoo war a respecter institutions yi yow nga ne da nga ñëw war a respecter institutions yi benn waaye taxaw ñoo xam ne daanaka xaw nañoo saaga institution bi nga ne léegi nañ leen jàppale ci liñ bëgg loolu rek a fi am parce que lii nga xam ne mooy tuuma yi teg ci waa conseil constitutionnel gravité bi foo ko takk jéggi ndeyoo te ñoom waa conseil constitutionnel ci li ñu wax gis ñun waxuñu lu may droit ndax Abdou Karim Wade li ñu ko génnee ci élection yi moo ko ay morom la ñu bokk génne te dañoo wax li tax ñu génne ko daal da koy motiver te loolee moom ñoo conseil constitutionnel dig ñu ko bàyyam moo ko fi def xanaa Abdou Karim Wade moom daa gën yéen candidat yi nekk ci réewum Sénégal xanaa daa gën ay ñoom Bougane Gueye Dany ay ñoom Ousmane Sonko ay ñoom Sohna Aminata Touré ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen rëkkale xanaa moom da leen a gën xanaa moom daf leen gën a nekk sénégalais xanaa moom réew mi moom dañ ko jënd jox ko ba mën a élection yi su ma bokk élection du fi amee pour lan li mu wax démb bind ko ci tiitam loolu saaga dëgg la ñel sénégalais yëpp gagné nañ ba première étape bi deuxième étape mooy ñu dàq élection yi mais lii mais lii dafa jéggi dayoo pour lan man bokkuma ci xew mi rek kon xew mi du am te yow yéen a fi nekkoon doon prôné ay jamono naan nañuy respecté institution yi Ousmane Sonko ñaata nañ ko fi traité ne day saaga institution yi respecté attekat yi nangam ak nangam mais man li ma gis sax waa PDS di ko def ci waa conseil constitutionnel jot naa ne loolu yaakaar naa mosuma gis waa Ousmane Sonko sax def ko mooy di tuumal ay juge ay ger bay tudd ab lim ci xaalis jox na leen ko rawatina conseil constitutionnel tuumaal leen ba àgg ci ne diw ak diw
conflit d'intérêt affaire corruption nangam bay tudd ay milliards pour lan dañ lay recalé ci ay élection rek gis ngeen lii bu fekkante na jàll na bee boo ñun askan wi ku ci nekk ñun bee boo nga jéem a xool pexe dem ci yeneen réew jéem faa am nationalité dëkk fa te xam ne yow réew moom dëkkoo fii dañ fay juddoo képp waaye dëkkoo fi amu fi benn xaq bu fekkente ne benn nit moo naa tax ñu sacrifier intérêt askanu lëmm non réew moom kon moom réew moom askanu moomuñu ko gis nga réew peuple bi rek ñoo souverain ñoom rek ñoo am xaq ci réew mi di wax liñ bëgg mais kenn nit waru tax ñu dàq élection ci loo xam ne li ñu ko génne ci élection yi dafa leer nañ ñu wax ne li leen ko génn loolu constitution bi moo ko wax ñu génne ko ci constitution bi moo ko wax bi comme yaa nationalité mënoo nekk candidat ñoom waa conseil constitutionnel nee ñu li nga xam ne mooy décret bi waa France def ministre mais décret bi wax na ñàkk nationalité yoon rétroactif mënu ci am mais pour quelle raison nag ñoo dañuy ubbi commission d'enquête parlementaire man gis na mbir mi baa koy doo dégg les laa ko jëloon ndax dama ne woon njortu naa ne waaye Benno Bokk Yaakaar day maanaam bu ma ko doo dégg dama ne li xam naa waxi politicien la rek waaye lii moom du jàll fenn ma xëy dégg ñu ne waaye Benno Bokk Yaakaar pare nañ pour jàppale leen ma ne loolu nu mën a nekk ba tey man mbir mi maanaam maa ngi ko jox daal joxuma ko solo ñu commencé dégg ci la di commencé dégg leen ci waa benn waa PDS ñu tudd candidat Amadou Ba ma ne lii koy xam nga du jàll mais loolu ñu koy def ba démb ñu wote ko avec manière 120 députés voté pour ñu taxal commission d'enquête parlementaire pour lan benn candidat bu ñu rëkkale ñu ne daal mu ne léegi attakat yi nekkoon di dem sote candidat yi ñoom dañoo gis ñoom dañoo njort ci ñoom wàllu mbuxum mais lii lu doy waar la yow koo xam ne nekkoo ci réew mi tugoo fi sa tànk ñëwoo ci askan yi bokk ak ñoom jafe-jafe yi ñu dund da ngaa nekk ca Qatar di def say ay tiwit képp ngay def sànni say ay tiwit dong ngay sànni ay tiwit yoroo lu may sa ay tiwit bëgg ñu dàq suñu élection maanaam yow ay tiwit nga yor tiwit toog ba mu yàgg nga tiwit sa ay tiwit toog fi nga toog wax li ngay wax toog fa nga def dugg ci dund gi jàmm amoo benn jafe-jafe ñun Sénégalais yi nekk fi dund jafe-jafe yu jeex nga bëgg ñu dàq suñu élection ndax yow mais loolu boo amee ma xam ne kon ñun réew mi tukkuñ fi dara bu fekkee moom Abdou Karim Wade mi nga xam ne nekkul ci réew mi nee na dañ ko exilé génn ko réew mi de waaye jamono ji bu bëggee ñëw ndax moom moo ne yàggutul ma ñëw waxutul dara la ko téye ñëwul mais toog fi nga toog yor sa ay tiit bëgg ñuy dàq élection loolu pour lan xanaa moom Sénégal xanaa kon moom Sénégal moom moo ko moom xanaa Abdou Karim Wade moom Sénégal wala moom bàyyam wala moom dafa jënd réew mi xanaa dañoo xàq ci réew mi balaa maa dee ñuy bëgg réew ñi di leen xuppa di leen attaqué ka xuppaate ka léeg-léeg sax réew mi wax ñaan la attention de dañ lay tëj gis nga Sénégal góor yëpp ngi ci kaso bi Sénégal laa wax góor yëpp ngi ci kaso bi daanaka gis nga kaso da nga ko war a ndax ragal ndax lan mooy waroo sàcc wala waroo def lu ñuy tere wala nga def lu waay réew mi di aaye waaye bu fekkente ne defoo lu mel noonu kaso wutu nekk gàcce ci yow parce que wax sa xalaat ci réew mi loolu ñun ñoo ko moom bu ñu xoolee bañ xañ ñu ko nag bu fekkee ragal kaso moo tax ñun duñu wax suñuy xalaat luñ fi jëriñati luñ fi dundati kon lan lañ fi jëriñati maa ni réew mi laa góor yëpp ngi ci kaso bi góor yëpp ngi ci kaso bi te ña fa nekk gënuñu ñun luñ ñu gën dañ ñoo gën wala ñoom ñun dañ leen a gën wala bokk ñun dañ leen a gën wax sa xalaat bu nekkee moo dem ba léegi nekk ci réew mi dil yi ma xam ne kon réewum Sénégal léegi kon xamatul muy dund gis nga mani politiciens yi dañuy politique ci kaw askan wi dañuy fontoo vraiment lii ñu bëgg a def jaaduwul tegul fenn élection yi bu ñu ko dàqee ndax Abdou Karim Wade ma xam ne ñun tekkeetuñ dara ci réew mi ku ci nekk ci ñun ba yoboo nga dem xool beneen réew nga dëkk fa am fa nationalité te bàyyi réewum Sénégal te xam ne fii moom du ko fi ñoo ngi ñaan nag président Macky Sall xëy na suñu kàddu tuuti na ci ñaan ko xam naa ne mën naa am sax du ñu dégg waaye ngir yàlla bu mu nangu kenn du yàq aw woyam def na ci réew mi loo xam ne ci politicien ki mosu koo def mooy politicien boo xam da ngaa taxaw dinaa organiser élection dama ci bokk def 2 mandats bàyyi taxaw ne man maa waxoon du ma def 3e mandat du ma ko def malgré am na ay considération yu ñu ciy wax daa ñàkk pexe yooyu loolu moom beneen yeneen i wax la mais en tout cas moom fexe na ba respecté kàddoom ci la man maa ne woon du ma bokk kon bu mu def mukk lu yées ñi ko fi jiitu woon bu ko fi def mukk am na wooy te adduna mi maanaam ëllëgëm mi ngi ci kanamam te am na wooy ba noppi rawatina ci Afrique ku ñu respecté la ci adduna bi kon warul nangu ay politiciens di jaar ci moom di yàq aw woyam ngir ñuy dàq élection ci réew mi c'est pas normal jaaduwul teguwul fenn waxi dàq élection ku ngeen dégg mu ko wax ci réewum Sénégal ne leen wóor ne kooku respecté wul askan wi intérêt bopp moo ko tax a jug intérêt personnel moo ko tax a jug te loolu waruñu koo nangu yal na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàgg ci élection yeeg jàmm ñu watee ki jàmm ki nga xam ne moom la suñu borom teg ci bopp réew mi yàlla def ko mu nekk ko ñu ànd dund ci réew mi ci jàmm ak salaam waaye waxi dàq élection moom bu ñu waxee ba def ko fi ndax lii Abdou Karim Wade di def
ma xam ne ñun tekkuñ ko dara waa député yi nekk foofu nag muy waa Benno Bokk Yaakaar yii wax dëgg yàlla ñoom lii warul yoon parce que ñoom ñoo nekk ci réew mi ñoo war a sàmm institution yi ñoo war a fexe ba réewum Sénégal institution yi ñu respecté leen wur ñoo nangu kenn di salfaañe institution yi waaye gis na nag ci dernière année yii ni ñuy salfaañe institution yi réewum Sénégal dafa sax jéggi dayoo maa ngi jéggul baax jërë ngeen